rabit mon jang en jeuf tiande bi ak kolouté bi ñaf wax tok ben tagal ngeen fukki simili ci plateau télévision rabit bi fa ñew ngeen ci football keur jeugrin ji ñu denk walu bi rew mi tejna bi nak bi ci goudi ci minuit buntu yi mu ubi won ngir ñi bëgg bokku sélection yi ñuk deugmal ci rew mi ñuy fessel ci Nouakchott résultat bu yenn fan ci jonganté baccalauréat ak jonganté bu brevet. Équipe nationale Morabitou ndaw ñi ndam demul ndam dikul ci match bi ñu doon lalé ak Senik Natango yu Nigeria. Mbokk jangen jeuf tiand bi ak kolouté bi ñu ko waxé won ci bop ak xibaax yi réewuma Mauritanie ñu jaaxé ko rek ci cœur jeewri ñi nga xamanté nak mënu ñu ko denk walu bi réew mi ñom nak fessel nañu nak bi ci guddi nak ci minuit né daldi nañu rek tejj buntu yi nga xamné mënu ñu ubbi won ngir ñi bëgg samp sen ak ndënd ci élection régionale ak municipale yi nga xamanté nak mënu ñu ko deugmal ci réew mi mu melni nak ndigal gogou demb ci guddi ci minuit rek lañu ko daldi fessel ñu gis né nak parti bi nga xamanté nak mom lañuy wax IPR bi jité ak réew mi mu melni mom mo ëppalé ci liste yi nga xamanté nak waral la ko jamono ji mu fassiyene ko duggé ci élection yu lé gis nañu tollu nañu ci ñaaté mer ak fukk ak juroom ñenti nit yo xamanté nak jamono ji ñom ño né ci parti bi di wut ay conseil municipal ak lo tollu ci fukk ak ñett ci ay candidat yu wut conseil régional ñu gis ni nak parti bi nga xamne mo ci top moy parti bi ñu naan tawassul ñom nak amna ñu lu tollu ci témi rek juroom ben fukki candidat ci walu élection municipale yi ak fukk ak ñetti candidat yu wut conseil régional top ci parti bi ñu naan UDP ak parti bi ñu naan Alliance national mu melni nak nonu lañu daldi toplanté parti nga xamanté nak jamono ji ñu gis né ño upp candidat ci élection yi ñu dëgmal ci fatel rek ci walu élection yi bataay lañuy ke descendi keur jëwru ñu denk walu bi réew mi ñom nak mu melni daldi nañu rek fessel nak demb ci app bataaxal bo xamanté ni nak mi ngi tukki ci ñom di ci leral né nak app bu mujjé biñu ko joxé won ngir ñi wax bokku ci élection yi besuk aljuma fukk ak ñettelu fan ci wér wi né nak mom mu di rek demb ci minuit mu melni nak ci lañu yamalé app bi nga xamanté nak mom lañu joxé won ngir ñi nga xam ñoo bëgg bokku ci élection yi ba taxal bi nak léxal na itam né loolu ñi ko tek ci ndigal biñu mandargalé limu ko fukk ak ñettelu fan ci atum ñaar ju ne ak fukk ak juroom ñatt mu baye ko ci keur atekay gu kawé gi ne ci réew mi ci besuk fukk ak ñettelu fan ci wér wi mu di lo xamanteni nak daf daq dogal gi ne ci bataxal biñu mandargalé limu 07 tukki ci courel gi ñu denk cette élection yi ci fukk ak ñaar lu fan ci wér wi ñu wessu mu jëm rek ci yokku ñenti fan ci app di ñu joxé woon ngir ñi bëgg samp sen ak ndënd ci élection yi ñu ko dëgmal mu melni nak on app go nga xamanté nak kurel gi ñu denk walu élection yi joxé woon ngir ñu yokku app gi mu melni keuruk atekay gu kawé gi ne ci réew mi daf ko daq ci leneen ci xibaar ñu dem itam batay ci keur jeewriñ ji nga xamanté nak mënu ñu ko denk walu jang bi ñom nak bis naka tay lañu ko fessel résultat wu yenn fan ci li nga xamanté nak moy jongante baccalauréat fan bi nga xamanté ni nak ño doon def walu littérature arabe ñom seen résultat fess na bis naka tay ak fan wi doon def technique ak mathématique jamono ji nak ñuy xarandi ci yeneen ko waxtu yu neew ne dinañu fessel résultat ou ñu doon def fan wi ñu naan science naturelle kon mu melni nak seen résultat ci nes tout ci kanam dinañ ko daldi rek fessel ci réew mi naka nonu nak keur jëru ñu denk walu jang mi tam fessel na résultat ou jongante bi nga xam ni wax brevet ci réew mi
mu melni nak kon dinañ ci ñew ci yeneen xibaar ngir gën ko yaatal ni ko waxé won ci bopuk xibaar yi équipe nationale Mourabitoun bi nga xamanté nak Senik at wessogul ñaar fukki at ñom nak ndam demul ndam dikul ci match bi nga xamné mo lañ doon lalé ak Senik Natango yu Nigeria mu melni nak kon match bob nga xamanté nak mom lañ doon lalé ak ñom bis nak tay ci fi nga xamanté nak moy Stade Ulboydia bi né ci Nouakchott ngi jëm rek ci jonganté éliminatoire bu Coupe d'Afrique bi ñu jaglél équipe yu ndaw yi ci atom ñaari ju neex fuk ak juroom ñent bi ñu jëm équipe bu Nigeria nak wax nañ ni ñoo jëk duggal ci juroom ñettéli ak simili yu jëk yi bi ñu yeggé ci fuk ak ñaaxelu simi lu jëk yi tam ci patch mu jëk mi ci le équipe bu Mourabitoun dal di rek kon wéki bi bobulé ci tanko ki nga xam mom lañ wax jour bi ñu nan Mohamed Salem ci équipe nationale Mourabitoun ñuy xarañ nak benen match bo xamné ñaaxé équipe bi dinañ ko lalé wala dinañ ko lalé wat ci Nigeria ci semaine bi ñu jëm ay kangam yo xamanteni nak sen xam xam daf match ci walu yoon jamono ji nak ñi ngi ke saku ci nguruk Mauritanie mu yewi sénateur Mohamed Oul Ghad mu melni nak jamono ji liñ ci saku modi rek nañu ko yewi ci nu mu gëna gaawé lolu nak lañu diggal nguruk rew Mauritanie ndax japp nañu nak tecc biñu ko tecc samula xaq ak yelefuk samoul ak ak yelefu doomu adama nak nonu ki tam diggal nañ len ngir ñu fexé rek samo ak yelefuk doomu adama nga xamanteni nak ñoy dundu ci rew mi kangam bi nga xamanteni nak ñoo ëmbu ci mbawar gi yor walu liggéey ne ci bir mbotaayu xéti ñom nak xamle nañu ne tecc gi ñu tecc sénateur Oul Ghad jaay doole lañu ko mëna jappé mu melne tégnu ko ci benn yoon jamono ñi nak ñi ngi sakku ci ñom ñu fay ko ay ndampay ba nopi daldi rek kon taxaw ci manam yessal li nga xamanteni nak mu ñu wax ak ak yelefu doom adama ci rew mi ndortaluk li nga xamanteni nak moy app bus buñu ko jaglél walu xalaat ak li nga xamni ñu wax xarale ci Nouakchott ñu ko fi amalo nak di mbotay mi ëmb fajj kat yi nga xamanteni nak ñoy fajj walu bëñ ñu naan len chirurgien dentiste ñom nak ñoo fi amalon xew xew bobulé ci Nouakchott mu di xew xew bo xamanteni dañ koy def at mu jot wax nañu nak liñu ci djublu moy rek tagatat ñi nga xamanteni nak ñoo yëngu ci fan wowlé waye rek ngir ñu mëna wéccio xalaat ak gis gis ci lu jëm ci pat mom mulé ngir gëna rek yessal ligéyu ki nga xamanteni nak ñoy ligéy ci fan wowlé niñ koy ay faral di amalé rek ci aduna bi wërngal kep rew Mauritanie nak magal na momit bis nakatay bis buñu jaglél maydret ci aduna bi mu yamok fuk ak ñentelu fan ci wér wi ñu né ci at mu né bis bi nak ñing ko magal rek ci turuk nekkal len fi ñenen maydret moy seddo dundu lolou nak lañu duppé bëss bi kilifa gi ke jité kër gi yor walu dret ci rew mi mom Khadija ba xamlé na nak né lim nañu lu tollu ci juroom ñaari ko junni nit yo xamanté nak mayé nañu dret ci atom ñaari junni ak fuk ak juroom ñaar bi ñu wessu muy doléku ci junni nit yi nga xamanté nak ñom mayé nañu dret ci at mi ñu né ñu dem rek ci lenen ci xibaar nguru ka Mauritanie wax nañu nak bis nakatay lañu yewi ñaari ka nituk ira yi nga xamanteni nak ñom lañu ko tejoon ci jamono yele ñu wessu ci kasso ba necc bur mograine ci diru ka ñaari at bobu batay ñu gis ni nak bis nakatay lañu len yewi ci fatali rek ñaari nituk ira yoyule ñi ngi len tejewoon ci ay tuuma ñu leen doon toppé ci yëngu yëngu yi amoon ci Gazra biñuy wax bu Amatu bi ne ci Nouakchott ci xew xewuk tertu bi nga xamanteni nak mbotaayuk ira kon amalo nako ci Nouakchott bisuk tay ñaari kon nituk ira yo nga xamanteni nak ñom lañu tejoon ku ci ne nak leral na
ci xew xew bobule ne dara taxul ñu tej leen lu rek bagn li nga xamantene nak moy bagnum jam ak racisme bi nga xamantene nak mom lañu bagn ba teud na ci lolu nak mo taxone ñu tejul leen ci kasso yi ñu tabbi ci xibaar rek bitim rew ci Libye nak lañ koy doxé fofu nak kilifa gi nga xamantene nak mom lañu ko denk walu bitim rew ci mbotay mi lekkele rewi tugal ñi koy wax union européenne mu melni nak mi ngi wéw ci truc Frederica Mogherini mom nak amal na ay waxtaan yo xamanteni nak sekk nako ak njitum rewum Libye Faye Sarraj ci Tripoli ci waxtaan wowo nak ñaari kilifa yi waxtane nañu ci mbirum mbir yu bari lu ci melni walu politique ak komkom bokku na ci mbirum élection yu ñu fa deugmal ak komkomu pétrole bi nga xamanteni nak mo am fofele ak mbirum immigration ci li nga xamanteni nak nguruk Libye leral nako ci bataxal bi ñu fessel wax nañu nak ne ñaari kilifa yi ci waxtaan wow ñu sekkone kilifa gi nga xamanteni nak mo fa togal Union européenne mom nak wané na fa ciawartem ci jam delu ci Libye waye tam ñu taxaw rek ci yassal li nga xamanteni nak moy walu komkom bi rawaté na li jëm ci walu pétrole bi ba rek Libye mëna delu ci doon réew nga xamanteni nak réew mu ñi mëna jëflentel ci ay fan yuuté ñu téralé xibaar ci mbirum Palestine ropalanu xaré yu réewum Israël mu melni nak dañu gontu tay ci ngone ci samedi ji di largué ay bal ci bëreep yi nga xamanteni nak fa la kurel yi fippu ci Palestine nekké ci lu ci li nga xamanteni nak on léral nañu ko nenañu nak ci kurel yoy nga xamanteni nak ñom lañ doon sanni kon bal yoy le mu melni nak ñomet dañu mujjé doon dello don dello ñi nga xamanteni ñoy soldats israélien mu melni nak don lañ leen dello ay bal yu ñu naan rocket ñomet ci bërepp bi nga xamanteni lañu wana mom lañu naan rilaf ci fi nga xamanteni nak mo nekké ci Palestine ñu gis né nak bal yi nga xamanteni nak mom lo replané Israël don largué ci bande Gaza wax nañu nak indi na fa ay yaqku yu metti ci dekk way nga xamanteni nak mo nekké fofu lé waye itam wax nañ ni lu toll ci juroom ñetti nit am nañ ci ay gañu yu metti ci kon li nga xamanteni nak moy jamarlo yi nga xamanteni nak amono fofu lé ci digënté soldat rek Israël ak kurel li nga xamanteni nak ñoy fippu fofu lé ci bande Gaza mbokk yi fi li ñak yama gën ci xibaar yi ñu fatalé lu gënal fa ci bokk xibaar keur jeewuñu denk walu bi rew mi ak ndimbal fessel na nak ne tejna nak bi ci gudi ci minuit bunti nga xamanteni nak mom lu ubbi won ngir ñu bëgg 100% ak ndënd ci élection régionale ak municipale ñu deggmal ci rew mi ñuy fessel ci rew Mauritanie résultat bu yenn fan ci jongante baccalauréat ak jongante bi ñu nane brevet équipe nationale bu Mourabitoun ndawni ndam demul ndam dikul ci match biñu don lalé ak Senik Natango yu réew Nigeria mbokk xarit yi jàngeen jëf ci ànd bi ak kóolute bi fi ne yama ngeen ci xibaar yi di leen jox dig daje ba lak incha allah di leen fàttali ne leen mun ngeen seetaanal suñu leen xibaar ñu weesu bu ngeen duggee ci suñu banxaasuk Facebook bi ngeen di faral di jànnoog moom ci kanam di leen ñaanal fanaanub jàmm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu